politique judduwaat na ci fii nga xam ne mooy réewu Sénégal ku ci bëgg sa bakkan bii ku ci bëgg sa bakkan bi ak sa indépendance loo mën a daw daw ko loo mën a daw ci àddina daw ko nit ñi dañoo sonn nit ñi dañoo tay nit ñi dañoo dee Sénégal fii kilifa yu baax yee fi tëdd ñoo fi tëdd barki Seydina Muhammad Rasulullah Sëriñ Touba dafee tëdd maam Limaamu Laay tëdd fi sëñ Babacar Si tëdd fi sëriñ yu mag yépp fi lañ tëdd Makunta Njaasaan ak ñëpp fi lañ tëdd réew mi ku ko nar a taal barki Sëriñ Touba Mbàkke yàlla mooy ëlbati taal bi ci sa kaw nga doo ko fekkee yaag say mbokk may leen nit ñi jàmm nga may leen nit ñi salaam ngeen bàyyi développement réew ki yor président réew mi na rek leen réew mi rek bi mooy ñu na liñ ko suñu pepet ak suñu juróom ak suñu ñaar fukk yañ koy jox mu defaral ñu suñu réew mii ñu ànd ci jàmm ak salaam su ngeen demee ba gisatoo leen loo leen xam élection yi léegi mu ñëw ngeen folli leen ngeen teg Sonko wala ngeen folli Sonko teg Macky Sall wala ngeen folli Macky Sall teg keneen réew mi nekk ci jàmm ñun ñëpp nekk ci jàmm nekk ci salaam parce que jàmm li ko lal de xam ngeen bu may wax du ngeen da ngeen naan ay waxi dof la wala kii dafa neex rek ku nit ku yeewu la rek ku neex di wax bu ngeen demoon tukki ngeen xam développement réew mooy lan Siin amul politique Siin amul politique amul lii jot bii ñii nit ñi am rayante guddi rayante bëccëg jaajëf kafe gaa ngi nii ci loo leen nekk barki maam Cheikh Fall Ibrahima Fall Babel Mouridina romb fii dugg fii génn fii taxaw ci fii jaajëf waay xelli ma kafe dugg fii génn fii grand place amul benn dëkk bu dee yéen ñii di tukki di ma seetaan xam ngeen li may wax amul benn dëkk Chine amuñu jot Chinois yi bu ñu xëyee duñ la nuyu sax yow bu dee seen mbokk muñ dëkkal xam nga luñ koy wax ni xaaw romb ko vif wuti nañu lu ñu am seen yoon nekkul ci politique bañ na ko accident sax amu fa parce que seen dëkk da daan bëri accident dégg naa président bi woo leen ne leen ku bëgg a ku fi accident wu temps di nga am lii ñu toog temps boobu amul accident bi mu amulee accident président bi dajale leen ne képp ku fi accident dinañ la tëj nangu sa permis te dootoo dawalati accident sax amu fa barki Seydina Mouhamed nga dem Maroc gee nit ñaa ngay wuti lu ñu am nga dem Dubaay nguur amu fa buur moo fa am xulloowuñu xeexuñu reyanteuñu xoolal tey sama buntu place bi bu ñu newoon tell balaa tell bi di dalante policier yaa ngi taxaw bu guddi jotee policier yaa taxaw ci digg tali bi koñ bu nekk sécurité nit ñi ñu nelaw ci jàmm yeewoo ci jàmm xulloowuñu xeexuñu reyantewuñu waa ñun lu tax ñu nekk ay sénégalais doon ay jullit di wax baatu laa ilaaha illallaah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bëgg a jël réew mi taal ko bëgg a rayante ci réew mi képp ku ci muus nag te di ma déglu man li may def laa leen di digal politique gu ma sama yoon nekkul ci politique bu wax dëgg jotee porteur de voix la dinaa sensibiliser nit ñi dinaa sensibiliser te si kaw sensibiliser bi di nga ci dégg lu ne jaaykatu diw yi ñu ngi xëy di jaay seen di waxuñu ci politique Mame Ndiaye Savon moo laqale ma parce que xam nga lu tax damaa bëgg sama réew te bëgguma ñu toroxal sama réew bëgguma sama réew tey saa bu ma xëyee damay bëgg ñu nekk ci jàmm même man bu ñu nekkul ci jàmm damay bëgg di taal sama laaf di wax waxi dof wàcc sama bopp te amul ku ma ëpp personnalité ndax li ñuy dawee doomi gar mi yëpp a ngi ci man waaye dangay bëgg tubaarikàlla masàllaa ñu ne Sénégal moo gën ci àddina masàllaa ñu ne Sénégal moo gën ci àddina